benn question boo xamante ni dafa aju ci julli ñu bari di ci laaj koo xam ne day julli mathalan mu war a julli ñetti ràkk comme timis wala ñeenti ràkk comme gée wala tisbaar wala tàkkusaan nga xam ne ñaareel ràkk bi boo ci ñëwee dangaa war a toog daal di taaya mooy boo jullee ba ñaareel ràkk bi da nga war a ñëw ne soo sujootee ba ñëw toog mooy da nga war a toog taaya après nga taay après nga jóg nga andi li ci des bu dee timis nga andi benn bu des bu dee gée wala tisbaar wala tàkkusaan nga andi ñaari des léegi nag question bu ñu bari di poser mooy koo xamante ni ñëw na ba julli booy sujoot war a ñëw toog pour ñaareel ràkka bi pour taaya avant muy jóg waaye nag moom fàtte na fu mu sujootee rek teg jëbi ni sujoot au lieu que mu toog rek mu jékki-jékki jóg léegi jóg na ba taxaw rek xelam ñëw ne ah moom de mooy toogul taaya lan la war a def waa kooku lu mu war a def mooy day rester day taxaw rek ba léegi mooy du ñëwaat mooy du toog day continuer fi mu taxaw noonu andi rakka bu des bu dee timis bu dee gée wala tisbaar wala takusaan bu andi ñaari rakka yu des après mu daal di sujoot ñëw taaya léegi mu taaya ba nga xamante ni mu ngoog sëlmal rek moo ko dese léegi du sëlmal léegi fu mu taayee foofu noonu ba nga xamante ni sëlmal bi rek a des foofu lay sujootaat ñaari sujoot newaat allahu akbar sujoot wax subhaana rabbiyal aala comme ni mu ko war a waxee ñetti yoon après ñëw daal ne rabbi xfirli ñëwaat ne subhaana rabbiyal aala ñetti yoon après ñëw après daal ne asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah donc nii lay def waaw bi maanaa donc moom day su dee dafa fàtte ba taxaw na taxaw foofu après du ñëwaat léegi mu andi li des li bu andee lu des li mu dem julli ba fu julli bi di yem ba mu taaya ba nga xamante ni sëlmal rek moo ko desee du sëlmal day sujootaat ñaari sujoot après ñëwee rek après daal di sëlmal incha allah waaw donc ñu fàttali rek nit buy sëlmal moom bu mu def nii loxo yi bu mu ne asalaamaaleykum na ko bàyyi noonu rek loolu incha allah entre parenthèse la donc noonu lañ koy réparer incha allah